sëgëm li nga wax mooy am ki nga jox mooy am xaalis du jënd jàmm ñaan bi njëkk baal ma nga baal ma fëgg dënu waruma fay waruma warul la warul kenn warul ko ci bar ma yàlla buur may ñu jàmm te bu ko nangul suñu ñaan ku faye kuun may ñu ndam ndax ku mu ngemb sa ngemb du laal suuf yaa di borom asamaan suuf yàlla mooy buur changé wul ba si sama jamono di dëx rek ay dégg jàmm woo bëriñ ko gis ndax li ñuy jànkoonte arme du lamb Afrique jàmm du yendu Palestine bokk coow li moo ma gënal wet si mbégte étudiant dañ koy rey reykat ñu tëj la ndawloo ma seeni politique Voyance tolérance, évitons ces vides tendances et vengeance qui mènent dans les pluies de la souffrance. Elles sont les devises de ces dirigences qui nous conduiront au paradis céleste de demain. À chacun son jour, à chacun son tour, et l'on ne sait quand ou ni comment nous allons mourir. numéro 15 bu yor kanamu bale na rek bu xarul nekkoon buntu àjjana ndax ñeme nga dem da ngay baale soog a fàtte am da ngay fàtte soog a baale yàlla mooy jéggale te du muñ suñu bëggantewul kenn du mucc dee mooy dëgg mbëggal dëgg du mës a dee ndax dee mbëggal la ko mën À chacun son jour, à chacun son tour, et l'on ne sait quand ni comment nous allons mourir. tere ci wees na deret ci deret suuf dina dellu ci suuf kenn du leen tere ñu naan sama deret sax mënul ñam sama ruux dee leen sàkku ji ñaan mawti jël na chaque bu di naaw daa mel ni rafetaayu asamaan a ëpp loolu tax suuf si ñaaw wax nga dëgg mon fils tax suuf si ñaaw tax suuf si ñaaw gis Papa Thione nit dundu gis Abbas Dip, dip, dundu gis. Dip, moom nga ñëpp ñu gis. Xale yaa ngi di gis. Sa kàddu wër na réew mi ñëpp la gis. À chacun son tour, à chacun son tour, à chacun son tour, à chacun son tour. Et l'on ne sait quand ou ni comment allons-nous mourir. nit dundu gis Papa Thione Abbas